manuko linsi wal jinni aw sin malikin man jaara soxna jaara sa géej gi aduna manuko linsi wal jinni aw sin malikin manuko soxna jaara sa géej gi aduna manuko linsi wal jinni aw sin malikin man jaara soxna jaara sa géej gi aduna alhamdulillahi mutaali alwali wasalaatu wasalaamu ala man sharrafahu wa zakkahu muhammadu bnu abdullah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw bi ñu santaate borom bi subhanahu wa taala ñoo ngi julliwaat ca sangam ba xayral xalqi sayidana muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey sant mawlana si ahmadu bamba xaadimu rasul tey ñaanal xalifatul am li tarixatil muridin sëriñ tuuba sëriñ muntaxa al bashir sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér waaye di jiite ci sunu nuyoo ak sunu ziyaara sunu sëriñ sunu wasila tey sunu bunt ci sëriñ tuuba ahmadu xaadimul xadim a seyxu xaadim gaydalloo ataalallahu baqaahu fiina seen daaray maam jaara dellu si waat ci beneen jataay ànd ko ak Gaydel TV ñu fas yéene waxtaane thème bu am solo waaye muy ak taalibe ñu koy ànd ak ki nga xamante ne ni moom mooy sayidatu Aïsatu Sakho kon dañuy bàyyi soxna Aïsa mu nuyoo ñu dugg ci thème bi mubasharatan kon yaa sayda tafaddali maskuran a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi allazi lam yusharrik fi mulkihi والصلاة والسلام على شرفه وزكاه وبراه بحولي وإنك لعلى خلق العظيم سيدنا محمد أهل السماء والأرض وعلى أصحابه أجمعين ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu boroom ñu ngi julli ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey sant mawlaana Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul tey ñaanal suñu yaakaar sëriñ xaadim Lo Gaydel suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér tey am mbégte ak kontaante ci émission bii di daaray soxna jaara di nuyuwaat suñu mbokki taalibe yépp di ñaanalal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér incha allahu rabbi yaa sayda am na solo lool nuyoo bi kon dañuy dugg ci li nga xamante ne nii moom mooy thème bi mubasharatan di ak taalibe nga xamante ne nii lu am solo la waaye muy li nga xamante ne nii Mawlana si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moom la taxawalee li nga xamante ne nii moom moo di yoon wi kon soxna Aïsa yaa sayda dañuy waxal indil ñu dëgg-dëgg lan mooy taalibe ak borom bi subhanahu wa taala nan la ñu ko jàngale ci alquran ndax borom bi subhanahu wa taala dafa wax ni maa faratna fil kitaabi min shay'in bàyyiwu ma dara lépp indi naa ko ci alquranul karim kon nan lañu ko borom bi subhanahu wa taala jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tafaddali ya sayda jërëjëf ci question bu am solo boobu muy waxtaan bu am solo muy ak taalibe muy loo xamante ni nag dafa raaf ci suñu jamono ji te ñu war cee fàttali mbokki taalibe yi ndax yàlla suñu borom dani wa zakir fa inna zikra tanfaul muminin dee leen fàttalikonte ndax fàttalikonte dafay jariñ way gëm bi muy tem boo xamante ni loo xamante ni jamono da koo laaj ñu war cee waxtaan ak mbokku taalibe ndax képp ku jariñu rek ak taalibe moo tax nga jariñu waaye suñ ne ak taalibe suñ borom bi subhanahu wa taala moo ñu njëkk a jàngal ci alquran lan mooy ak taalibe ndax keroog ba muy wàcce alquran fekk saxaaba yi toog mu yónni jibril alayhi salaatu wassalaam dafa wax rasulillah di ko yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil hawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'maluhum wa antum laa tash'urun mu ni yow rasulillahi waxal gaa yi nga xam ne ñoo la gëm buñ dee waxateeg yow bu ñu yëkkati seeni kàddu muy gën a kawe say kàddu mu ni buñ dee wax ak yow tamit bu ñu mel ni dañuy wax ak ñeneen ñu bokkut ak yow mu dellu wax ni inna allazina ya'udduna aswaatakum inda rasulillahi ulaika imtaxana allahu qulubuhum littaqwa lahum mahfiratan wa ajran azima mu ni ñi nga xamante ni de
dañuy yëkkati seeni kàddu ñi nga xamante ni buñ dee wax ak rasulillahi dañuy wàcce seen kàddu ba mu suufee mu ni yàlla def ci ñoom ci seeni xol ak ragal yàlla te suñu boroom dina leen fay ëllëg yowmal xiyaam fay gu màgg te kawe moom suñu boroom subhanahu wa taala dellu jàngal ñu li nga xamante ni mooy ak taalibe mu ni jàngal nañu ba jàngal ñu ne ak taalibe sax bu dee ziyaare gi ab sëriñam wala da kaa war a jox li nga xamante ni mooy àddiya ndax suñu boroom moo ko wax ci alxuraan mu ni inna allazina yunaadunaka mu ni ya ayuha allazina amanu iza naajaytumu rasul fa xaddimu bayna yaday najwaakum sadaxa zalika xayrun lakum wa athar mu ni yéen ñi nga xamante ni yéen a gëm rasulillahi gëm yàlla suñu boroom mu ni boo leen dee ñëwati ci rasulillahi ni ngeen jiital ci moom addiya balaa ngeen ay wax dara kon jàngale ne ni taalibe bi balaa mooy def dara ci kanamu sëriñam bu ñëwee di ko ziyaar si na jiital ci moom joxe ak addiya te ak taalibe ni ko sëriñ suñu boroom jàngaloo ni leen inna allazina yunaadunaka min waraa'il xijaab aksarahum laa yaqiluun ñi nga xamante ne dañuy taxaw fee di waa rasulillahi nee na ñu ëpp ci ñoom xeluwuñu kon taalibe bi moom war nay sàkku saa su nekk balaa mooy dem lu muy def am ca ndigalug sëriñ bi ndax kii topp daa am nu mu war a mel ndax diggante yenent yàlla Muusa ak Xudar ba demee ca sóoru ko fi suñ borom ma ngi ko fay wax ni fa in ittabaatani fala tasalini an shay'in hatta uhdisa lakum minhu zikra mu ni ko soo may topp na nga ma topp te bul ma laaj lenn kon wane na ne taalibe bi war nay topp sëriñ bi te warul di soññu wala muy am lenn loo xamante ni lu muy bëgg la wala lu muy bañ kon daal buñ nee taalibe mooy li suñ borom wax ci alxuraan mu ni wamtisaali awaamir waccinaa bu ma naha anhu mu ni taalibe mooy li nga xamante ni jëfe ndigal tey bàyyi ak tere la la sëriñ ba nekk wax nga nekk ca li nga xamante ni sëriñ bi moo la ko tere bu la ca kenn fekk kon loolu na ni mooy ak taalibe. masha allahu rabbi yaa sayda soxna Aysatu Saaxo ci leeral yi nga xamante ne ni indil nga ñu ko ci ak taalibe waaye borom bi subhanahu wa taala nan la ñu jàngalee ak taalibe nga xamante ne ni leer na naññi waaye kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ni ku tedd ke Maulana si Ahmadu Bamba xaadimu rasul ndax kat moom Maulana si Ahmadu Bamba xaadimu rasul dafa wax ni lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatuhul gara wa inni ahmadu mu ni moom yokkul wàññiwul waaye bi mu dikkee fi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ñag bi fi nekkoon moom la defal ba mu jekk mu teg ci yoon bi ñu aw ci jëm ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon ki nga xamante ne nii mooy Maulana si Ahmadu Bamba xaadimu rasul nan la ñu jàngalee ak taalibe waaye ab taalibe nan la war a toppee ki nga xamante ne nii moom moo di ab sëriñam yaa Seyda. jërëjëf laaj nga laaj bu am solo boo xamante ni saa su ne kuy taalibe war ngay gëstu jëm ca loolu ngir am loo ci jariñ ndax sëriñ Xaadim dafa wax ni dafa am lu nekk ci moom loo xamante ni li tax nga jariñu ci mooy nga amuk taalibe kon nit ki foo munti nekk ak loo munti wut la ngay sàkku ji pour nga am ko faaw nga ànd ak taalibe moo tax sëriñ Tuuba Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mu teel ñu koo junju teel ñu koo jàngal ndax dafa wax ni wa kun la daa cheikhika ka mayitin wadia bayna yaday aasilin tantafia mu ni taalibe bi de li ko war mu mel ni ak néew ci ki nga xamante ni moo koy sang fa mu ko jëmalew rek mu jëmloo ko fa mu dellu wax ni wa kun la daa cheikhika kal mamluki tablaw bihi darajatal muluki mu ni taalibe bi day def sëriñam ak buur nee na su ko defee dafay am darajay buur mu ni waalam bi anna nafa la yanaalu illa bi ijlaalin ala ma xaalu mu ni na nga xamante ni ak njariñ doo ko am mukk doo jariñu mukk lu dul dangaa amuk taalibe mu dëppoo kon waxi sëriñ bi ma doon wax sànk mu ni bi xadri ijlaalika cheikhika tafuuz biha bima yuridu wa bihi yumna tafuuz mu ni kem ni nga màggale sab sëriñ nee na nga xam ne noonu ngay tonowoo te noonu ngay amee ak njariñ mu ni fa kullu man yarda cheikhahu fala yanaalu fi tilmisihi ma amala mu ni képp koo xamante ni
sëb sëriñ gërëmu la nee na la ngay sàkku doo ko musa la ngay wut doo ko musa am ci këru àdduna mu dëppoog waxi sëriñ Xaadim Gédel gi nga xamante ni moom la ñuy jàngal ci wasiyatu aaxiru zaman mu ni kuy topp ab sëriñ na doon ku bàyyiku ànd ak rafet njort bu wér te dindiku doonal ku xër ci sëb sëriñ nangoo liggéey booleeg dëggal ànd ak cofeel sawaar du booy ak di ko àddiyaal torox it fa moom ba mel ni néew bu waaj ba jëm sa ba fa suñ boroom sag jot itam nga jox ko sëriñ bi boole kook jaayante ak sëriñ bi farlu bañ di toog sa mu ni loo munti wut lu dul ngërëm fa rabbu naa kàccoor ba am na lu ko fees ci àdduna kon sàkku yàlla moo diggan ji sàkkute te jaar ci sëf sëriñ te kooki yokkute mu mel ni bayit yooyu rek képp koo xamante ni jaar nga ci lii ko sëriñ bi bëggee incha allah rabbi di nga am li nga xamante ni mooy sa ngërëmul sëriñ te di nga jaruñu ci moom waaye nañu xam ne ak taalibe mënut a am njariñ mukk lu dul dafa amuk taalibe te mënut a jariñu ci sëriñ bi mukk tamit lu dul dafa ànd ak taalibe. macha allah rabbi yaa Seyda ci li nga xamante ne ni moom mooy sëriñ nan la war a toppee taalibe nan la war a toppee ki nga xamante ne ni moom moo di sëriñam ndax borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko jàngal ci alquran yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wabtaxu ilayhi wasilata wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun wa jaahili googu moo tax Mawlana si Ahmadou Bamba keroog ba mu nekkee Mbàkke Kajoor Seydina Jibril ni ko rabbi ashaabika bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu minhum bi ma lam yaliq bihi ku ci nekk rek la mu war a def na ko def ña war a bay ña war a rooti ña war a nekk ca daara ja kon ab taalibe dafa war a am sëriñ waaye na it ab taalibe dafa war a topp ndigalub sëriñam kon loolu mooy li nga xamante ne ni indiloon nañ leen ko lu jëm ci ak taalibe muy xaaj bu njëkk bi ndax ak taalibe kat dafa yaatu kon foofu la ñuy bàyyee suñuy kàddu di leen joxaat beneen jotaay ci li nga xamante ne nii moo di ak taalibe wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin barki borom la aduna manuko xawlen si wal jinni aw sin malikin man